am na ñoo xam ne ginnaaw ba ñuy calculer seen bésu ovulation ba pare xamuñu yan mandarga mooy mandargal bésu ovulation. loolu waral tey nar a tontu ci laaj bi nan la nit da xamee ne tey bésu ovulation la. pour tontu ci laaj bi dañ leen wax ñetti mandarga yoo xam ne mooy feeñal bésu ovulation wala bokk na ci yi mandargal bésu ovulation. bu fekkee gan nga ci kër gi mën nga partager ngir yee képp koo xam ne yittewoo na vidéo bi. bismillah ñu tontu ci laaj bi. laataa ñuy ñëw ci laaj bi dañ leen présenté produit bii di gamme bi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo pour traitement cheveux yi. képp ku ci bëgg rek mën nga contacter ci numéro boobu. signe bi ci njëkk bokk na ci signe température, maanaam sa yaram bu fekkee bésu ovulation la day tànga yaram bi dañ koy gis ci ginnaaw ba nga xëyee ci bésu ovulation bi, maanaam ci suba si. beneen bi mooy mën nañ nemmeeku glaire cervicale bi day am changement, day transparente mais également day filante. boo jëlee sa baaraam laat ci glaire bi day gis ne boo defee sa loxo day mel ni lu bàyyi benn fil ci diggante ñaari baaraam yi, maanaam day taawee ko. loolu bokk na ci mandargal bésu ovulation. beneen bi également bésu ovulation da ngay gis ne day am présence de libido, maanaam désir sexuel. moom la ñuy wax appétit sexuel. ku jigéen ki day am appétit sexuel ci bésu ovulation bi. mbokk yi ñett yi mooy wala bokk na ci mandarga yi nga xam ne mooy feeñal bésu ovulation. ay dolli ay leeral wala ay laaj ci commentaire yi yeneen vidéo. ñi feebar yàlla na yàlla fëgg seen bopp leen jox dig daje ci beneen vidéo. jërë ngeen jëf.